ba mu demee jëmm ma demoon wala ruuxam fekk jëmm ma demoon ba mu demee itam mu ne raaytu rabbi fii suurati shaabin gis naa sama borom tabaraka wa taala ci melow xale lu góor loolu lépp jamono bi dafa xat du laaj misaal ko ak lu tax ak na mu demee lu tax mu waxe ko noonu wante li leer moo di gis na borom tabaraka wa taala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee nag xaadimam bi ko doon na ne yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yi muy jëkkante àjjana wala nga jëkkante sans borom boo demee fa sans borom nga may fekk ma toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jege boromam ba nga nekk xaaba qawsayni aw adnaa moo tax sunu yonent bi sëñ Tuubaa ne maqaamaatu xayri xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqar an suurat nañ mi maqaamay gën ci mbindeef kurul boromam xamu ko boo ci bëggee xam tuuti jàngal suurat nañ mi maanaam fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa xam ne qaaba qawsayni aw adnaa waxtaane woon nañ ko ca UNESCO bi nga waxtaane mi'raaj bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba ci qaaba qawsayni ak na qaaba qawsayni mi ngi ko misaale waxtaane woon nañ ko li ci tegu rek moo di ki nga xam ne moo ko doon ba ñu jagleel ko garaatu xaadimu rasul moo ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne raaytu rabbi fi suurati Sa'd nekk qaaba qawsayni sëñ Tuubaa dafa ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilun jinaanillahi suñu borom boole na ak dundam ak sama dund muy benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaayika yi ànd ak moom wala ko ci Badar di xare moom di ko xareel sëñ Tuubaa ne lii qaada ahlu badrinil usuuda man zahzaha al-waashiya wal hasuuda suñu borom bi nga xam ne sorel na képp ku may rambaaj ak képp koo xam ne dañ maa añaan fab na la sànni ci àll ba nga sori ma kookee wommatal na ma waa Badar ñu di ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeet gi mu xéeroon ci jaam ñi tuub tax ku ñu wax Abdullah ibn Ummi Maktum di silmaxa di ko laaj ay laaj yoo xam ne koo lënt ci diine fekk am ci kàngami Xuraysh ñi nga xam ne yonent bi xemme moon nañu tuub ndax bëgg buñ tuubee ñu bari tuub ànd ak ñoom yonent bi xaw a woon gannaaw Abdullah ibn Ummi Maktum yonent bi suñu borom di ko yedd ci loolu mooy saaru abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa wa maa yudriika la'allahu yazakkaa aw yadhakkaru fa tanfa'ahu Xaadimu Rasuul bi ko doon moom itam fu ko suñu borom yeddee ci mooy melantaan yooyu ma nekk yoon ci ba ko béréb ba sàppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seytaane ci pexem yu bari daf koo dikkal ci waxtu suba muy julli dikk ci melo wënd gannaaw nee na suñu borom kàttanal ma jàpp ko nekk ko xerandi ko ba mu xët ba bu ma ko lor ma sànni ko mu dem loolu la suñu borom dimbalee sëñ Tuuba ba mu dàq seytaane mu ne qaataltu fil bahri shaytaanan fakabkabahu xayrul wara dem ne farra ladina kafiraanil qirdi ila siwaaya bakiyan bil tardi tiital naa seytaane ba mu daw di jàpp ni golo jëm feneen fu dul man di jooy ngir dàkku gi nga ko dàkku suñu borom tabaraka wa taala ne yonent bi inna diina indallaahi lislaamu diine fa yàlla mooy diine ji nga indi rek mooy lislaam sëñ Tuubaa ne yaqulu man xaalafanii xilaaf li mawdiin li ahlihi ibtilaa képp ku wuuteeg man ay malaayka yu tal daañu la womat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor rek moo fa nekk bugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ne laa yantiqu anil hawaa lu mu wax rek noonu la ba imam Malik nga xam ne bu daan jàngale ci Madina day toog ba keru def ci kanamam keru bi nga xam ne mooy keru jàkka ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu nekk di nekk ci kanamam muy jàll moom nga xam ne daf naan qaala saahibu haadal xabri borom rawlatu bii nee na nga xam ne yëkkati na loxoom teg ci keru bi ne jëpp aji wax ji mu doon la mu wax dañ cee seet li ñuy jàpp ak li ñuy bàyyi ba mu des borom rawlatu bii lu mu wax rek lépp la ñuy jàpp. ki ko doon ne ajru lazi naaza'anii wa lam yadum shaqaawatun tadum fi ummil kutub kenn lu mu wax kenn du ko seet lépp la ñuy jàpp duñ ca wax ci dara kii nee na képp koo xam ne kii xëccoo nga ak man sab yool moo di texe di ko sax kenn dañuy téere yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom na ko wa anzalnaa ilayka zikra li tubayyina linnaas wàccee nañu ci yow alxuraan ji ngir nga biral nit ñi li leen di lor ak li leen di jëriñ. sëñ Tuubaa ne naa jaaniyal munzilu bil qur'aani hatta ghadawtu mawrida zam'aani suñu borom déy na ma maanay alxuraan ba ma mujj di naan waaye képp ko mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñooñu ko lakkaloon fuñ toll di ko sayite suñu borom ne ko innaa kafaynaaka al-mustahzi'iina allaziina jaa'alu al-qur'aana ihdina kenn ku ci nekk na la yàlla alage ba nga xam ne ñoom dañoo daal di dee kenn ci fekke Badar foofu lañ ko reyee sëñ Tuubaa ne xurub man lam yuhibbunii ala wajalin wala riyaa wala maaraamu wala baaba suñu borom yaatal ko
ci déndam yi yaatal ko ci gox yi mi goxi asamaan ak goxi suuf mulk ak malakut ba sëñ Moussa Ka ne fi ci mulk ak malakut ngay fanaan na gàmbaal malaaka di jabaroot far la wër di sabbaal te koo taf li sa loolu muy tafal ko bushra mu tàggoog loolu duniyaa te zaaka uxra moom si boppam mu ne yaa maalikal mulk lii wax sax te du najawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla yow borom nguur gi yaa ma xajal bu mag may bëggee ci diggante mulk ak malakut fu ma neex jaar suñu borom sellal boobu mu ko sellal àgg gi mu àgg mu tasawufoon yi dañu wax ne yonent day wàcc wàllu yi day yéeg yonent day wàcc mooy yonent bi nu mu gën a néewale ay karaamaam gën a niroog nit ñi gën a woyof gën a jaxas ak ñoom gën a niroog ku tële wala ku lëntale te fees dell xam li yàlla wax lépp di ko xamal nit ñi fexe ba gëmloo leen ko day wàcc ba jege si nit ñi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nahnu ma'ashira anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim nun mboolem yonent yi suñu borom daf noo sant nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom ngir ñu mën noo dégg kon moo tax ñu ne yonent day wàcc wala li day yéeg mu dem ne ni ñu waxee ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu aalim àggul fa mu waxee ndax li muy wax yàlla ak wax yonent bi rek la moom darajaam àggu fa aarif billahi ki nga xam ne dafa xam yàlla dëgg nag moom li mu mën a wax nit ñi nga xam ne moo xaj ci seen bopp bu ko weesoo dootuñu ko xam moom weesu na loola moo tax al aarif fawqa maa yaqulu ma nga ca kaw la muy wax waaye aalim moom yées na li muy wax noonu ba nga xam ne nag àgg na àgg koo xam ne mëneesatu koo weesu fa la àgg yam kon wala li nga xam ne si boobu ñoo xam ne dañuy def ne yonent dañuy wàcc bu ñu àggee ba noppi dañuy wàcc ndax melaw yonent la ñu amee ndax dafa li ñuy wax al afraad ñoo nekk ca gannaaw ca kanamu as-subaqul muqarrabuna as-sabiqul muqarrab moo féete kaw ci siddiqoona yi nga xam ne moo nekk diggante nubuwatu tashri' ak siddiqiyatul uzma afraad yi nag ñoo wees foofu ñoom ñoo ñi nga xam ne dañoo nekk ci maqaama yeneen te ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn du leen yónni ci jaam ñi waaye daraja ji la ñuy amee ak maqaama ñooñu ñooy afraad yi di wax nit ñi xamuñu sax màq boobu xam ñooña ñoo al-aaluuna min al-malaa'ikati ñoo niroo daraja al-aaluuna min al-malaa'ikati mooy malaayika yi nga xam ne suñu borom digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama ba muy digal malaayika yi ñu sujjóot ci aadama ñoom bokkuñu ci ndax ñoom dañuy noor gërëm ci biir màggu suñu borom bi tabaraka wa taala xamuñu suñu borom bind na beneen bindee wala déet ñoom yàlla rek la ñu xam afraad yi itam naka noonu ñoom itam day mujj ñu xamatuñu dara lu dul suñu borom rek dañoo réer ci biir géeji suñu borom yi géeju màggam gi ak géeju jamaan ak jalaal ci lañu réer ci biir xamuñu kuy xutbul xamuñu dara lu dul yàlla seen borom ñooñu ñoo taxaw maqaama yi taxawaayu maqaama yonent yi ñooñu itam dañuy wàcc ne yonent sëñ Tuubaa dafa mujj wàcc bi mu dellu see li mu nekk lépp ci njaareem yooyu yëpp daf koo teg fële di nit koo xam ne kii dafa sell ba gën a sell ci nit ñi wéetal boroomam gën jàmmati wéetal nekk nit koo xam ne dafa jege jaam ñi ni yonent yi wàcce ba tolloog jaam ñi di leen wàññi jaxasoo ñoom di leen aar di leen musal di leen yee di leen soriloo lépp lu bon di leen jegaleel lépp lu baax xanaa dégg ngeen ci sell doy na boo xam ne ni mu jaar ci yonent noonu mu daan def nga xam ne bu guddee day wër di tari alquran kees bu nekk mu dugg jàll léeg-léeg mu fekk ndaa loo xam ne dañ koo bi ba mu fees daa yi ñu teg fa xalima ñuy yett mu fa bindee ko ba xalima bu ci nekk daas mu daal di jàll fekk kaamil alxuraan bu mu tegoon fii mu jàng alxuraan man wëlbatiku di dox nga xam ne da ngay dégg baaxam rek muy jàng alxuraan di tari mu dem ba tolloo sàkket foo xam ne dafa dégg ay nit ñuy wax suñu borom xamal ko ne ko ñii dañuy jëw mu bañ a déglu jëw ba bu leen sutaay itam dem ba ci suba ba mu xëyee woo mbooloo ñu gas a gas ba mu xóot suuf sañu toogoon di jëw ñu suul ko mu fab suuf sañu génnee woon ca kan ma suuf su bees sax muuru ko ca kaw nee nañ fi jàng nangami kaamil ñu jàng fa nangami kaamil xam ngeen ne foofu la sell mën a ak sellal ni mu farloo itam di farloo jaam ñi ci ñu topp yàlla topp yonent bi topp ko moom mi nga xam ne mooy buntu yërmande yàlla ci kaw suuf noonu la leen wane woon itam jaamu yàlla ni mu foore ak fa ko yàlla teg ak fa ko yonent bi teg sëñ Tuubaa day kaamil al kaamil lu mel ni man laa yëfu nuru maarifatihi noora warihi kaamil mooy bi nga xam ne lu sañ-sañam rëy day jox shariatul muhammadiyya daf koy jox xaq ja nga xam ne mooy li ci war te digal jaam ñëpp itam ñu jox ko xaq ji ci war nga xam ne ni ñuy misaale nag am na benn bis bu mu doon làkk lu béréb ñuy làkk di ko làkk di ñàkk xaw ma sàkket ba waxtu jot mu ne waaj leen julli gi ñu daal di bàyyi liggéey ba dem waaj
ñu jàpp julli ba mu jullee ba def li muy def lépp bi walbati koo séen ñoo xam ne dañoo continué woon te liggéey ba julli si mu ñëw mu daal dikk laaj fa ñu tolloon ba ñu xam leen ne waxtu bi jot na ñu ne ko fii la mu ne nañ dagg sàkk bi foofa ñu dagg ko mu yenn ko ba mu sori mu taal ko ñu taal ko ba noppi mu gas bi ba mu xóot gisuwul te doom ba wan leen waxtu yàlla bi jot na jaam benn jaam bu bërati la soxla woon dara wala muy jëf dara lu dul rek jublu ci waxtu sans borom bi naka noonu la daan waare nit ñi waar koo xam ne gii waar bu tar la koo xam ne day dugg ci xol yi ndax kàddu gu jóg day mel ne kër gu tàkk xam ne xol yépp day daal di toj da nga ko jógee foo toll sa xel a ngi nekk ci moom foo toll sa xel a ngi nekk ci yàlla nga xam ne waxtu boo ko ne jàkk rek mel ne la fa jógee ci yow day mel ne loolu waxoon bi Hanzala ne naafaqa Hanzala te Sidna Abubakar yóbbu ko ci nam misaale woon Hanzala nga xam ne noonu la jotaayu Sëriñ Tuubaa demee nga xam ne li muy waare ba mu yàgg nga xam ne war nañoo jàng xasida mu santaane xasida sàngam nañ ko jàng ñu jàng xasida boobu waxtu woo xam ne nii luy niru waxtu julli jege na bu daan bëri li ñuy wax sans transition de sans crier gare du wax du yëgle du tàggoo du waaj day jékki-jékki fi ne bëri irji'u ila rabbikum dellu leen ci seen borom la wax mu misaal nu fàttali nu ni sayyidatuna Aïcha waxe woon radiyallahu taala anha ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toog di waxtaan ak ñun waaye waxtu woo xamee ne waxtu julli jege na day mel ni mosunoo xam day jékki-jékki dina wël bit dem xam ne noonu la sëñ Tuubaa doon def nga xam ne waxam day dal di dugg directement ci xolu nit ki muy waxal ci diggante boobu nga xam ne doomu aadama yépp li mu génne jógee ci géej gi nga xam ne Cheikh Sadou Abi radiyallahu ta'ala anhu bind na ko di ndokkee l'islam ngir ñibbisi gi mu ñibbisi ko wax ne yëg naa bi mu naan maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbaha fi tilka al-buhur mudara fa min sadafi al-bahr al-muhit bada fa min talaluhi fiha al-uyun haya fa'ud bi li kimia imtihanin ghada biha nudara wara yaqutatan lan tubara bi xam le ne yéemu na ci natt bi ñu ko doon natt nga xam ne daf mel ne produit chimique boo xam ne boo ci dugalee métal boo xam ne da nga bëgg a xam luy cosaanam ak luy nature am bu génnee dafay leer nañ mu ne bi mu duggee ci natt boobu nga xam ne mooy kimia imtihaan bi mu génnee dafa dal di mel ne wurus mooy wurusu bindeef yëpp xaajar lañu moom mooy wurus yi lu daaral war a yàquti tan la nga xam ne kenn du rawanteeg moom kenn du ko jéem a def ndéem mbëgg mu ne badrun muniirun gaaba fi l-garbi summa laaha min al-garbi shamsan rifatan wa intishaara weer la woon weeru laylatul badr bu leer boo xam ne fàddu na ci soow bi gannaaw bi mu dellu si waat nag di jantum njolloor booba dafa bind di ko xamal ne maa ngi lay dénk sama bopp bu ma fàttee te bul fàtte xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ci diggante boobu nga xam ne ci la mboolem réewi jullit ñi dégg mbiram wala ñu yëg ko wala ñu gis ku ko xam ci diggante boobu nga xam ne ci la ko waa Màkka bindoon ci la waa Gànnaar dajale seeni laaj di ko laaj daan waxtaane tuuti ci laaj yooyu ñu ko doon laaj insha allah nga xam ne ci diggante boobu la daal leeram gi nga xam ne fekk na ba matale gox yëpp suñu borom ubbil ko magasin barke yëpp ci zahir ak ci baatin mu ndambe mulki ak malakut ak te jabarut boole yooni ñi doon jihaar ci yàlla ñëpp ak ñi daan tudd yàlla ñëpp ak ñi daan sant yàlla ñëpp seen yoon ñu booleel ko ko nga xam ne bi ñu ko dee laaj ci maayee boobu ma waxoon tontu li mu tontu dafa ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim daal ni wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni daal ni bismillahir rahmanir rahim daal di jàng salatul fatih al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa bu mu jeex ne salaatan tunabbihu biha kulla man nazara fi hadha al-khatt أن الله تبارك وتعالى معنا معية تليق به سبحانه لا معية تدرك بالعقل ما نجي جلي شو أنت بتجلي جوا خلنا كيف كوي برام خل دنك خمنه تبارك وتعالى جعنا نجي جوا خلنا ما يجي جاي اللي تمام واحد بيجي جوا خلنا خل منك وخل
ñu xam ne itam xamut suñu borom xam-xamam bi ne ci yeneen meloom yi la demee yu ñu seetlal yi te jëmbam ji tabaraka wa taala du tàqali koog meloom yi te meloom yi muy moom xam-xamam bi ma ànd te du tàqali koog moom mukk di leen xamal ne nag wax yi Limaamu Sanusi yi jooju yàlla na ko yàlla gërëm moom ji bokk moom li ñuy wax ñëpp ci wax mu waxi maaiya wax ju wér la Limaamu Sanusi daf caa waxanteeg nit ñi ci kam seen xel ak seen xalaat fi seen xam-xam yam dafa daf leen wàcce seen wàccuwaay moo tax mu waxe noonu la nga koy wax si Ahmad Tijaan bi ci des nga xam ne moom la ñeneen ñi jàpp ba moom la ñu doon waranteeg ñi jàpp wax Limaamu Sanusi ñi ko nekk li dégguñu ko te werante li ci am ba mu indi ak noonante ci seen diggante moom Abubakar bu fatal moomule wuute boobu ak werante boobu ak noone boobu mbirum seytaane la dafa maqaama la boo xam ne moo tamkiin ci gaa yi yàlla yi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla ba àgg ci yàlla ñooy am mushahada boo ci àggee da ngay jàkkaarloo lépp dara dootu la mu ne nag képp koo xam ne àgguloo ci mushahada seytaane day lay fooyee boo dee xalaat ci mbir yàlla daf lay fooyee boo dee xalaat ci tawhid daf lay jéem a fooyee mu ne lii tegtale loolu mooy aji bind kii nga xam ne moo bind xaraf yi te moom mooy dañ Tuubaa ci boppam nee na muy bind xaraf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox na ba àgg ci moom xamal ko ne ko Limaamu Sanusi ak Limaamu Xasaali ak Cheikh Ahmadu Tijaani wuute wuñu seeni wax benn la ñoom ñooñu nag ñoo wuute waaye ñoom ñett ñooñu wuute wuñu li ñuy wax lépp benn la mu daal di xam ne kon lii yàlla ci yéen nga xam ne amatu naa si ngeen moo di bàyyi xalaat ci suñu borom ànd naa noonu melaw àndin wi mënu leen koo xam ndax kës fu lañ ko mën a xamee waaye kenn mënu koo xamee xam-xamu jàng kenn mënu koo xamee xalaat ndax lépp loo xalaat suñu borom wuute naa ak loolu leen te di seetantal na mu mën a demee day rékki ngëm mu dellu dindaat ba tey ci mbirum mandala moomu rek bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa sallama salaatan wa salaaman wa barakatan ya'lamu biha an-naas anna ما قاله أبو بكر فضل في قول الشيخ أحمد التيجاني رضي الله عنه ليس مراده ما نخبرنا ولد فضل نون مثال وقت الشيخ تيجان لولو الشيخ تيجان نمره لا سن بقول الشيخ أحمد تيجان رضوان الله تعالى عليه dafa dëppoo ak li nga xam ni moom la Limaamu Sanusi wax ak li nga xam ni moom la Limaamu Xasaali wax ci tontam te maa ngi leen di xamal ne li wér te am njëriñ mooy nit ñi nañu ittewoo leneen loo xam ne bokkul ak xuus ci maanaa yu xóot yooyu da nga xam ne dafa aju ci tawhid ndax xuus ci day indi yàq-yàq yoo xam ne leneen du ko mën a defar maa ngi leen di xamal ne itam aqtaar yi maanaam xóot xaw si seeni wax ñu ngi koy waxi aw li waxi wala ulama yi borom xam-xam yi mu ndax xutbu yi buñ leen xiyaasee ci ulamaul aamiluun yi mu mel ne ni wàllu yi dem ak yonent yi noonu la ñu wuutee noonu la ñu sutantee ndax ulama yi ñu wéetal yàlla lañu ñooy aar sharia itam di yemale nit ñi fi ñu war a yem di leen taxawloo fa ñu war a taxaw ba duñu aal ko xutbu yi nag xeet ji yàlla yoo xam ne suñu borom daf leen a muri ay sekkareem ñu jàlloo moom nañuy waxe bokkuñu rek ànd naa ci ñoom ñi seeni wax nañ ci ñu bëri duggul ñoom xaqiqa la ñuy aar dañuy dàkku lépp lu war a jëm ci xaqiqa ci lu seetlu wala lu yëndul loolu la ñuy seqalee waaye war na mboolem jullit ñëpp ñuy wormaal ñoom ñaar ñëpp ni ñu wormaale xutba yi ñu wormaale ko itam ulamaul aamiluun yi war na itam soppante def seen bopp benn ndax yàlla yërëm leen ñoom ñi nga xam ne ñu ngi aar shariatul muhammad yi ak ñoom ñi aar xaqiqatul muhammad yi ñëpp kenn ku ci nekk lañu warloo yow mooy wormaal la sellal la tey dégg sa digal wante wuute gi ñuy wuute ci ay masala nag du dara lu dul yërmande yàlla ak xamlu ak xamle ak xam loolu lay tekki
mu bind nag Ahmadul Kawri ci boppam sëñ Tuubaa bind ko lettre boo xam ne daf cee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yu'allimu biha an-naasa anna Ahmad ibn al-Kawri ad-Daymaani wa Abaa Bakr Ulfatan al-Hasani غفر الله تبارك وتعالى لهما يوم عرفة عام 1322 عام شهدنا بكرمه وإن كل واحد منهما